الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة شيخي احضري لنا بهذا المحضر ولتعتقي بنظرة تأتي لنا بسفر جيخلو ننجم سورة طه نورا دار سورة الأنبياء ميسار وخمنا ينطي الله سبحانه وتعالى منك وقت مبارم ينطي لكو تدي تيميري آية فكو أغنى مكة لباتي dan bismillah ibn atambale sama wax ci turu bur buñ nan allah arrahman moy tawala bolam mi def ci aduna arrahim moy tawala dund di kete ci alakhir ko para ba jegetina lin nas ñeel nit ñi hisabuhum sen regle bis bi nga xamne lañuy hisab jam ñi regle len muy bisul alakhir ñi dugg safara ñi dugg aljana jegetina billahi di wacce xamna ci sahaba yi ñoo xamne fekk na leen muy tabax keur bañ ko déggé re ñu né ak comme alakhira jégué ci ñun du kon dégg tabax keur ñun janaka jëratu ko na fexé rek dem jaamu yalla lo xamne dina ma gëreum mahamati hajjana kon digënt bi tabax keur xaju fi waxon na fenen né iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar waxon na fenen né ata'anu llahi fala tasta'jilu légui nak lan motax bam ko waxe ne jegi sen ak legi junay hat ak ñent témer ak ñen fuk juroom mat nako te ba legi bis tukki bis fenci tukki wut bu fekke ne dang ko nat ci yalla mom mom jege na ci mom ndax inna yawman 'inda rabbika alf sanatin ben fan rek ci fan yalla yi mën nga ko limu nek junay hat ci ñun kon bo xolé fo bu yalla ne jégené mën na am jégené ci mom de donte dund do adam na mu xaw suré mom waye tamit arab da fay wax né lepp lo xamné dana ñëw rek lu jégé la kullu atin qarib comme départ na dana ñëw mu melni dund do adam kéral bo mu juddo la dé am jégé bis bu nokki lekk gum lekk fu mu mëna dem lu mu def rek am na lu wañé kéral bi ñu wér ko lu téru na kérok la wadi jeex kon su fekke ne xol nga fofu da nga nan jégué ci na yunus sallallahu alaihi wasallam wax na ne biko yalla di yoni muna yalla yoni dama fekk man ak saa ma ak bis pin ci ni lañ me talal ñaari baram bi kon mu wone ne rek jégué na kérok nak bi jibril ñewé ci melokanu nit fekk yunus ba nga togg sahaba yi mune len mu laj yunus bi lan moy l'islam mu tontu ko lan moy iman lan moy ihsan ne ko nak lan moy bis penci xagn la yonent bi ne ko yow bi koy laaj de man mi ngi koy laaj bi nu mala ko xam mu ne ko way dana la wax mandarga mu tudol koy mandarga yo xamne foko gisee xamne bis penci jege fi na amna ci yo xamne dafa am yo xamne foko gisee rek xamne legui tay manam mandarga yu xam nga bu fekke ne xéne ba daw di dem ndugi ba ñew hañ mom lé muñu paré parce que jox nañ ko defa ndugina xam nga ni hañ jégué ci na waye nak buñ démé ba ték bool bi ci bi neeg bi indi doxum raxatu ne ka hañ ne buñ doy xam nga ni bobu lañu gëna jégué kon dafa am ben mandarga yo xamné moy gëna ték tal luy mom xaxina ba paré amna ci yo nak su xaxé dañ xamné xaxina ci yalla waye mu nam def na tuti ci nit ñi bokku na ca mu ne dañ dem jamono bo xamné nit ñi dañuy ndékalanté gëna buddulanté tabax mu ne suñu hagge fofa xam leen ni bis penci le mu ñew mu ne suñu demee ba nga xam ne ab jaam dana jur sangam xam leen ni bis penci le mu ñew kon yooyu moom bokk na ci yi nga xam ne yi yàgg tegtal bis penci la ak waxtu bu gaawee bu bari la waaye mu tudd yoo xam ne comme wàcc ak yonent yàlla Issa mi nga xam ne dañ koo bëggoon a ray yàlla yëkkati ko ca kaw dana wàccaat da jaal benn waay lay doon boo xam ne kàccoor lay doon yéefeer lay doon bu wàccee da fay ñaaw lool nenañ tax benn bët lay amee day xool nit ñi di leen wéddiloo yàlla ku ko gëm nag boobaa texaale nga ko moom foo ko gis rek xamal ne bis penc tekki ñëw na
koku nak bu ñewé Aïssa mo koy ray mahdi dina wacce yoy yep tek ten bis penci la ak ba tay muju nak moy jent bi fenké ci xarfu bi yoy yep bo ci gis rek xamal né bi moy yeng moy mandal bi yi mujjé feñ bu feñé tay rek jaxna ak yahjuja ak mahjuja ñoy ñi doon jang ci suratu kafi ñinga xamné ya xarné di zo xarné ni mo len fa defalon ben bara tej len ci bir fuf fi mënu ñu genn bis buñu genné ba nga gis len xamal len bis piñ ci taxawna bis piñ ci bobu nak kon dana ñew te jégé fi na bari né tur nak yawmul hitab ak ci lañuy calculer régler kenn ku lañu natal la dañu ko tuddé yawmul jaza ndax ci lañuy fay dañu ko tuddé yawmul qiyamati ndax ñepp ay taxaw ci kanam yalla mu di len laaj dañu ko tuddé yawmul akhirati ndax moy bis bu mujju tur bu né rek la tax ñu tuddé koku moy la fay xew kom dana ñew nak te yonent bi waxna ci hadith ne dundab doom adama manam bu hala xara ba ñepp taxaw kenn du tegg ben tank diko sekk ben jégo du dur yalla dana laaj ñetti laaj wala ñenti laaj sa dund bi ci loko jéxal sa captain li amon nga nekkon nga xalé am captain captain lool ci loko jéxal halal ji la yalla may ci loko jexal mam dana la laj ci xalif bepp deureum bo mo taxam deureum bo mo taxam ya dara te ben par ben deureum sangam fogu jele ba deureum yi jeex mu di la wax na commencé fo duggal bi bi fogu duggal bi fogu duggal yoonte bi neena juroom ñent yi mom xamul kenn kuy tegg ben tanka la xam mu dana nga ko laj waxna ci hadith ne yow jaam ak yalla bi perifitu wal ci juroom bala juroom di ñew perifitu wal ci ko dundu bi alu ko Kerja kita di rum, balas di rum video. Kerja kita di rum di sini, balas dia video. Kerja kita di rum kita ambil di, balas nyak kerja video. Dengar eh, mata benue itu orang itu mana? Ya kafilan, batu di lisa atau jahala. In kun tapi sana tinfat dharu ya kaza. Ayak ayak dengar eh, mana yang mungkin kamu dengar sakkan cakap ba ñu ñew rek sa yone wu sagane nga aduna tuddil isaatu wa jahala ci benen bayit mu ne ya ghafilan bid dahri wa dahru maw'iduhu in kunta fi sanatin fa dahru yaqadha yow ni nga xamne da nga sagan sa yone wu ci dara xamal ne même bu fekke ya ngi nelaw nelaw du jamono mom nelaw di mu rew rek lay baye xel de nga def motax li gëna mëna yaq do ma aduna bi moy li muy wax moy bu bum ñom nak fi xaflatun ci bis bobu ya laqira mu'riduna way deggu lañ ko manam fi xaflatun ñu ci tiagan fi xaflatun ñu ci tiagan mu'riduna way deggu lañ bis bobu ya laqira fo leen ko waxe rek ñom ñu wone gannaaw kon nit ki suñ nekk mbirum yowal qiyam mu deggu wone gannaaw koku kat moy ko won gannaaw alquran lool nak fo la danger mëna xem fo la pertement wara xem moy won gannaaw alquran sa mbolimi yëngatu sa mbolimi jafé jafé sa mbolimi duggu ki genn yépp da nga wara xol ndax alquran la ci wax de nga dé ndax deppon ak ni alquran bëggé ndax bu deppon ak ni alquran bañé su boba da nay wax né ki sagni hur yawmul qiyam ma yaatihim du len ñëwul min fikrin ben tuddu muy alquran min rabbihim du tukki sen borom muhdathin go xamné dañoo sof ak ak waccam illa tamahu du deglu nañ ko wuhum yalaguna te fek ñu ngay foye alquran xamu fu alquran wacce ci ñom rek xam nga alquran dafa am ak ndax alquran dañ ko xof wala alquran xofuñu ko alquran ji ñuy jang borom xam xam dañ ci wérante ndax mbindeef la ah bu xeri yu neena alquran ji ndax mom mo xamé fi faw yalla kon nekkut luñu xof kon qadim la kon alquran kenn xofu ko kon alquran du won bindef ndax melokanu yalla la te yalla nekku bindef kon alquran man ta nek bindef de nga de waye alquran bindef di nak ci ngay deug ba ma yobul ci alquran gi nga xamne du won bindef tay ci tay su fekke ne batu ndox dang ko wax wala nga bind ko wax juju nga wax ko mën ta tax nga mandi mën ta tax nga fet waye nak ci wax juju kat ci ngay fukandiku ba hagge ci ndox malay mandal wala ndox malay fetal kon alquran amna ci baat yo xamne am bind la ben way bu bind ci machine bi def ko ci bay fooy
waye nak ci ngay meuna seug ba hagg ci alquran gi nga xamne woon bindef kon sof biñ nan alquran dañ ko sof sof ak wacc la ci al wer kon bi la waccion wala bok ci wer kon la waccion ci yunus bi sallallahu alaihi wasallam wala ci la waccion ci lawul mahfuz ba mi jugge ci yalla ñew ci lawul mahfuz ben yon la wacc kan be wacc ndor ben yon inna angalna fi lailatul mubarakah boba nak fu lok yalla denci diko fa jele par aya par dog dog diko wacc ci yunus bi sallallahu alaihi wasallam kon nit ki su fekkene xam na ni alquran ji lepp lu yalla lepp lu wara def lu gem ak gennam baye wut ci dara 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 su ko def diko leppam ci dune rek da na gis ne tek na tankam fa yonent bi waxon waye ñom la yitra ji taggal lañ qulubum teni xol ci mbiru alquran bim ko xalaat duñ xol lan lay tekki li la ci bëgg li la ci bañ dañ ko sagane rek wa asarnu ñu deyante ñuy fekkere ñuy wax ci suuf anda jawa seeni waxtaan ya le dina ñoy ñinga xamne kat wala mo dañu togn lan lañ doon wax hal hada ifki kay ñu nan muhammad ab yunutula illa basharun mithlukum ki ñu nan ab yunutula waye mbide do rek comme ñun ndax ñom wax juñu wax nañ ko yunutu bi sallallahu alaihi wasallam bu daan dox ñu nan wa waji ñol su ndaw fi ñu nan ab yunutu man yalla ko yoni bo gisé ba mu démé taif bam waxé né yalla mo yoni ben way def né ko way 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 su fekkone yalla la yoni deug la kon da nga ñu xéba xéba do wax ak ñu su fekkene na li ngay wax du deug yalla yoni wul la ñun xéb nañ la ci sa waxe ba duñ wax ak yow kon kenn du la fi faay bi demal ñibi benen way ne ko yow ah yalla xamul kenn ku yoni fulul yow yow ñew ñu ñak xorom mi kon gis nga lim deppona liko wa makk wax lu la ko wa taif wax moy rek fu mu jar rek ñu ne ahad hada illa basharun ki dul ben bindef rek mislukum kom yeen ngen nan yalla ko yoni afata tu na sihra est ce da ngeen di ñewal ki nga xamne da fay njebet ena gwantum yeen tubu firuna yeen ngi gis ne ki njebet kan la xam nga alquran wala wa makka tubu la jox nañ ko yoni tubi sallallahu alaihi wasallam tuba kay wax ju neex wax jo xamne ku ko deg mu neex ci sa xol bi comme alquran mi ne ki day wëyé comme way kadi fi jaaroon la su de mu jeex neex na mu ñeul su fekke ne daf dana netalil xibaar yi fi ñëkkoon te fay fi jaaroon ñu ne waaji kaahin la rek am jabeer la manam tuni nangam dana am ti amagut ñu ne ki dara ki am jabeer kan la su fekke ne dafa wax wax jo xamni xam ñu ko bëgg bañ gënal seen bay ñu ne ko kaahin la su fekke ne dafa wax luñu xamu ñu ne ko kazzab la su fekke ne daf leen wax ne antum wama tad'una hatbu jahannam manam yeen ak seen haf seen yalla yeb safara ngeen jëm ñu ne ki dafa def ki mom ak bañ ñun la kon tur yeb jox nañ ko yoonu tibbi sallallahu alaihi wasallam neenañ ko way kan nga neenañ ko jëbar kan nga neenañ ko nar kan nga neenañ ko ab dof nga su boba nak melokan yoyu bu ci gëna ñaaw xamut kon wax nañ ko ab yoonu tibbi yalla te mu nekk ci lam nekk continue yow buñ la ko waxe ci li nga nekk su boba xam nga royu kay mo roy te yoon bu nekk ci ñeneen lañuy wax de nga de qala dal di wax qul waxal yow muhammad kay waxal wa makk yi lay wir di nan yow da ngay jeber ne rabbi sama borom ya'lamu qamnamu al qawl lepp lu ngeen di wax fi samaa'i ya samaan wala ardh fi wax juñi wax ak lepp lu nekk ci adamana suuf sama borom xam na ko wo go mo wax sami'u mo aji deg lepp lu ngeen yott lant ci fekere al alim aji qam li ngeen yekuti ci kaw li ngeen di waxtan ci suuf ci pet xam na ko li ngeen yekuti tamit xam na ko de nga de bal kay li ham talu dañuy wax ñu wa makana adqaat ahlamin ay gënte yu jaxaso rek mom la yoonu bi di netali manam bu ñoy gëde netali li wara xew hajj na ni lay deme safara ku gëm yalla ku gëmut ñu neex ki dal day ñu ko gënte rek motax nit ku baax yag nañ ko tuuma leg leg day digg ñu naan diwsan bëgg hëdul rek même ci radio bi wala tay da ngay digg ñu naan señ diw manam ñu mbir mbir dina rek ko yité dulé dañ leen ko tuma dañu bëgg halal dañu bëgg jigen dañu bëgg cang lulé rek mën nañ leen ko tuma ngir lan roy gañ roy wala doon gañ doon yunus tibbi sallallahu alaihi wasallam su boba nak yow buñ la ko tuma lé ah xana nga muy ko kan dana yomb rek comme nak yalla xamna lepp motax boy jiflante yalla amul nañu wut ci ni indi kayda tan mom yalla amul ko
manam woné mané jënd nga ko julli ba par ni malaakam fi yëng fi ni julli na kanta bu démé ngeul ak yalla né di julli won na mané yaako fi ñëw lolu yalla am ko ndax lepp la féké lepp la xam ñu koy bind lo malaaka yi pour yokk sédd la rek waye mom xam nako gis nga lolu sax nak yaatu na salu fi xam na jamono ñun kaddu lañ defoon rek doyna lu né bu nit waxé bay di woko wax jaratu moko bindu wala fiñe kamu ñu nekk fiñe lu fi luy wax rek deug la bo gisé bu ñak nga lan deug ñu nan bawal bawal yi dañuy nax salum salum lola amna ci lo aw carte la won parce que nit ki dafa japp won né am mag lu wax deug la du wax lo amut ben way néna ma nit da lan juggé deccëm ñew salum newet ci buy ñibi habbu gon jaadi aw na fara féré ma tek ci sama bagage sama paré indi la mu xabal ko ko waji dem ñew bu démé né dama ko nax ma xam nga lolou nang parce que ki lako jox mom dafa japp ne gor lu mu wax ma met yow nga japp ne man nga ko nax ba jël ko su baba nan nga fagn diou fo mousa di fek mousna de yow ya wacc yow kon ñun xamuñu won fiñel ba paré jox na la ko jox nga mako fiñel lolou nak moy deppok la yenen ta ibrahima kere bañ koy sandi ci safara jibril ne ko lo bëgg mu ne ko ci yow wala ci sama borom mu ne ko ci sa borom kay mu ne ko xam gi sama borom xam li ma ne doyna bu duma ko ñaan kon xamna lu ne say jafé jafé say bëgg bëgg xamna ko a azkuru hali am tafaka fa inma takarramta li min qabl ma kunt munzama esto dana jarmay duma samay soxla ndax bama le suré gënu na ñak boba nga ma dan fajal samay soxla ñew na ba ci yow tay est ce jarmu ma diko tudd mota umar ibn al-khattab ci jamono dañoy dem ben xaré xaré bi metti lol ci julli ñu ray ci ñu bare bare bi way ñu ci omar ne ko am de ci xare bari na de mu ne ko ñan la waji na ko xamole mu ne ah sama xam bi lan la leen digeri omar ibn al-khattab xam ñi lan la leen digeri li amon solo moy yalla xam leen te xam na leen motax yow li ngay def ndax nit ñi xam nañ ko xam ci yoon bu mu ci nga dimbalé ndax nit ñi xam nañ ko wala xam nañ ko fi yoon bu mu ne ndax sant na la ci ndax wax na ko fa yoon bu mu ne yalla mo xam na ko te fatte wu ko nak nonu ndeng gi nga def tamit nak waye ko xal de ndax nit ñi xam nañ ko wala xamuñu ko ndax tuub nga wala tuubulo ndax tuub gi selena wala felut même tu fekke ñu lay gëru nan di yo bax moom nangam ci xam nga ne du deug ah yalla de nga ne bur moom ya'lamu qawla moom xam na lepp su boba ni nga xamé li nga def ci lu bax na ci taxal dal waye war na la ci dal tamit nak ci ñun te yi nga xam ni def nako def de nga de ñu ne nak yoonu bi lepp lu muy wax rek ay gënt la waye su fekkon ni deug la bal falyati nan ñu indi bi ayatin ci kemtan bo xamne kama ursila kam ne yonne na la wonu ñu jakk ñaan ñu ne yonent yalla muhammad fu fekke ne yalla la yonni deug la xam nga yonent yalla salih yalla joxon nako ben gilem ñu xam ne li ci yalla la joge nit yi isa yi waxon nañ ne isa dañu bëgg nga waccé ñu plaat bo xamne jëlé ci nekk ñu tok diko xol plaat bi di waccé ci xassama ñepp diko xol bu ñu wé nangam ak nangam moy nekk ci plaat bi su ñëwé ñu lekk buñu bari xamne yalla la yonni xam nga lool yalla defalon nako nit yonent yalla isa ñu ne ko su fekke ne li ngay wax deugul lu mel non na wacc ci yow su wacce ñu xamne yow yalla la yoni loolu lañ tégal yonentu bi yalla dal di ko tontul ne ko ma amana gëmut xam lu ñu leen jitu won ñanga xamne la joon nañ seen yonentu ya yalla defal leen kemtan yoya ñoña ba kemtan ya passé gëmu ñu won min qaryati alaqnaha ci dëkk ya nga xamne hala gon nañ leen gëna bo xamene gëmu ñu afahum ñom ñi taxaw yoominu est ce dañ gëm comme ñi ko la joon ñu wacce leen paladia ñom gëmuñu est ce yeen buñ la ko waccé lon ñi dinañ dem xam nga né mos duñu gëm dé wayé lam taqtarin bi zamanin wa hiya tukhbiruna 'anil ma'adin wa 'an 'adin wa 'an irami bu séri yu mune alquran ji lan ko wut ak ben jamono ndax mo mo ñé kibaral li fi nekkon ci xéed yu ñëk yi mo ñoy xatté ci diir bi ñuy dund nan lañuy jëflanté mo ñuy waxal la wara xew halakhir comme mom teunkout ci benn jamono man ta nek benn kemtan day kemtan la yonent yalla salih ko gilam ni legui deena jeexna jeexna legui yow lan la la meuna jeri mew ma nit ñi don lek jeexna lan la lay jeri affaire bi jeexna xew na benn yon nek di nañ lako plan ba wacc na benn yon ñepp ko gis mu wacc ndor ca ñako fekke passé na legui dañ la koy netali ñi gëm nañ ko ñi gëmuñ ko lan la ñu jeri motax nak yonent yalla muhammad rek la yalla defal karama go xamne mu'jiza go xamne ba haduna tukki beut bu set bo gite bu seri yu nen wax judut alquran boko repeto neeg muy neeg mu naqadi manam buñ waxal ben way
benoy dafa ñu ci ben université doon jangal ay elephant mu netti ben affaire gaay retane bay bëgg dé buñu réé ba dal mu netti liat am ñen ñu réé mu doom yaag mu netti liat am kenn ko réé mu ne dal kenn réew mu ne waaw lutax ben wax manu ñu continue diko réé ba bu seen nga diko réé ba man ñaar fukki yoon lutax nak ben wax ñu bëgg di ci mer kenn ku ne du ñaar kam na lo xamne fuñ la ko waxé nga mer lutax té pourtant mbirum contane mom to réé ben buñu waté nga réé wañi réé bi ak di doto réé ni nga démé ban tagga sa bop ci lool lool moy nit wayé ni ñu taxa jug rek moy wax judut alquran boko waxé waxat ko dutul saf alquran rek moy lo xamné ñaaté ñu koy jang ci bis bi ñaaté ñu koy dégg fuñ ko waxé mu gëna neex foko déggé mu gëna neex parce que ci yalla du juggé lool moy wajida bi nuntu sallallahu alaihi wasallam motax ñi waxon yonentu bi ne ko indi ñu karama go xamné da fay melni yonentu yefi jaaroon yalla né même sumako waccé hon du ngeen gëm té sumako waccé gëmu leen dama leen di halak té man bëgguma leen halak fek yonentu yalla muhammad tangi motax waccé huma ko motax mu né wama arsalna yunniwun qablaka ñi lañ jëkke yow muhammad illa rijalan lulu ay goor lañu yo lañu lay doon yo xamné yo ha def na leen waxi wala bogu nuuhi ci ben téré warshi bi ilayhim ti ñom fasalu jangale waaw mu ne mos ma yoni ben yonentu lu du ne goor lay doon kon nga dege ci yonentu bi gene amut donte gannaaw yonentu bi sallallahu alaihi wasallam gise nañ ño xamne wax na yonentu comme shajaha de nga mu wax ne ab yonentu la jigen la won bëgg wuti alquran même zeda zaman bu yagut fi ci senegal di gëna ci jigen bo xamne wota na ne ab yonentu la waye alquran ko weddi wax nañ ne yu duma yoni nit du ne goor lay doon fasalu na ngeen laaj ahla dhikri ñi nga xamne jangon nañ seen téré ji jangon tawrat injil laaj leen ndax ben yonentu ñu mosna fe ñew lu du ne goor la lu du ne nit la ndax ñom dañu wax ne yow yonentu bi su fekkene yalla la yoni bëgg yoni lu tan da doon nit comme ñun di tak jabar di ami doom di def li ñi def di lek di nelaw yo am yonentu ke mëna baña doon lool waye xam nga ne mo li tax yalla def ko lool su fekkone yalla bam ko yone dafa nek malaka wa alaykum salaam su fekkone yalla daf ko yoni muy am malaka malaka du nelaw malaka du lek suñu deme ba bis jot mu ne wer wi yeb bu kenn lek ba ci dañ hor weru ko xam nga luñuy taxaw diko wax di ne di malaka mo xo lek motax wala da nga dekk fuñ dekk ba xamni dekk bi tangé waye xam nga ne mo fi kenn du fi dekk mo di mëna xor waye yalla daf la yoni ko xamni nit la comme yow motax wax na allahumma nabasha bindef la comme yeen mel ni jabar yi bindef yi mel ba paré nak man duñ mënut motax man ko yoni ci yeen da fay xif da fay lek da fay nelaw da fay tak soxna lepp nak lu ci def leg leg daf koy def ngir ñun ndax amar ñu xata wax na ko ne ko yow da ngay def def lu rek manam da nga tak soxna won nañu ne dem len tak soxna da nga hor di lek won nañu ne ko hor na dog mëna lek da nga fa jabar dañ la méré wax la lu la nakati pour won ne ko fa jabar def lu la nakati ndax benn bis musna ak riro ak aisha ci kaddu ah bi jame jafé jafé nak ñoo abubakar pour na len haté bi abubakar ñëwé aisha du yoonte bi ne ko abubakar ne ko aisha waxal parce moy baye aisha ne ko nako muhammad wax te wax deug ma do la ko tonte ne ko na muhammad wax te wax deug ak di abubakar becc ko am ko beje tel bu mo xam yoonte bi waxo deug yi wax deug rek yoonte bi nak jaar seen digital ne ko nak door lo la ko wax jabar hatte lay lañu ko woy kon xam nga ne mo ci ñun lay jangal motax umar ibn al-khattab ben bis ben way dafa ñew di kalamis ak jabar ak ñu umar tangé won bim duggé ci kër gi rek fekk ndaw ci mu ngi poñé Omar o wajir ndu gis ñu ngi poñé Omar mu depart Omar naxanté ba gënë ci situation yi gënë ho waji nak yow fina la buntu kër gi nga depart lu xew mu ne ko sama jabar la am lu ma defal lu ma naxalé moko no bolé way ma fekk niñ la def ah mu ne ko na dem buñ sama bof mu ne ko ki bayina kër bayam ñu sama kër bayina santu bayam ñu wéy sama santu njabot sama doom mo leen jural su soxla won xalé yi ma soxla leen mu baye xalé yi baye seen soxla dox sama soxla limay lek mo koy togg limay xal mo koy foot manu dara du dul li xam nga ne nangam nangam te ndaw la lu poñe ko do fi gennete joxo ma la ko poñe do fi gennete joxo kon gis nga ne lolu kon tuku yoonte bi doon def ñom lay jangal ñom tamit ñu mën ñoo jangal da xam ne ko meuna doon ak lo meuna xam lu mel non war na la meuna dal li tax nak ñu bëgg ñom
kiyam tan go xamne da fay wacce ci kaw dañu wax gisul ne yunus bi sallallahu alaihi wasallam neena hasbukumul kawnu mu'jiza aduna bi doyna kiyam tanal yalla barki demo nyaay ko ko ci yalla mu ngi werta rafet lol ñax mi yeb yalla yobunako ci katanam dañu toga bu yag rek mu fo xolaat mu rafet lol barki demo nyaay wala ci dekk bu jeeg rek so di may ay kilomètre legi ñu ba sedde bay sangu kilomètre yu gatt rek ngay dox ño xamne ñu nga tang bay bu gëne yalla mi def kiyam tan lolu nga xol ci sa jëm muji lim la ci defal ci kiyam tan da fa baal sa loxo bi ya ko yëngëtal sa bop mu baye sa tank bi ya ko yëngëtal sa bop xol bi nga xamne borom xam xam yi gëstu nañ ne xamna ay minute yo xamne su ko yëngëtul rek da fay dé nit ki day dé légui nak bu mu yalla ko yëre diko yëngëtal bop su fekkone daf la ko baxé nit ki dana tok baña nelaw pour baña xolam bi dal mu yëngëtal xolam bi ngir baña dé waye comme lool mom yalla dafa ko nelaw bu mom comme bop yëngëtul da ngay dé bu bayma téel di la ko yëngëtal yene ni mu baye la ko urbu la nexe yeugate urbu la nexe baye ni nga yeugi def tanki mu baye la su la bayon sa xol beur bu ya ko yeugi def sa bop di bop yeugi tudde ha kon da nga bañe nelo ngir yeugi ngeul xol bi de kon gis nga ne moy deppugul yonenti bo xane kawnu bi doyna mojita nim la bindé nim gine sa dom ci yow nim bindé digenté jaw jikker ak jabar wala barki di mbo jay bala muy nek soxna ak buñu jexé tak sey bi halaq bi gaaw jaar seen digenté ni ñi nekk ay complice duñu mën nañ ko defa dor man nañu ray nit ci gër gi tul ko kenn do xam dara do xam mais ci fel gi jaar seen digënt yermane gi ñu yam da nga nan kanatu ni diiw ak diiw ñi fi neewon dem buñ doon xex legi baña jugo buñ takke sey bi rek parce que yalla mo waxane ma def seen digënté mawadda ak rahma digënté soxna fek borom kër gi ma ji def mawadda ak rahma lool nak yalla def ci mo tax fuñ mëna jaar lu nit tang tang da am lo xamne jabar jere mo koy man ci mom mom rek mo koy bëgg ci mom mo man ko defa deng de kon gis nga ne laaj nañ kiyam tan yoonentou bi ne len alquran ne len tuma len ko joxone du ngeen gem alquran ji li tax wa mu ñu ne ko nak lutax ne ko am malaaka ndax nga nek nit mu ne nak kuma mota yoni nit lay doon motax baye ngi fi wax nga ne lima xam ci xam xam bu gonna xam baykat bu melni bu bo xamne daf koy xame ni mako xame ndax mu ma ne ko waré baykat ñu fonku mbay mo ñu fonku julli mune ndax leele bu fekke ne serigne bi dafa genné ci daara ji rek ñew top dajé ñi joggé ci tolé mu di len waat julli né bu julli joté na ngeen taxawal ma ci ni julli ji du ñak ku ne ko serigne bi lay dafa xamul ngir affaire bi metti waye gis nga ngeen doona wala toyé xorti ba tutu bar nga bëgg ju julli heure wala xora bo lenté ko mbacci lool bu ko xam da nga xam ne man ta nek ki koy santane dafa fekk amu tol rek wala dañ koy bayal mune nak su fekke ne da nga am ko xam seen tolé ñu digalante boy daane ci falam yi ngay daane muy daane ci ko falé mu ne ngeen dem baw bañ noddu mu taxaw fatu ne la alaaji ni julli ji bo koko da nga xamne num la wax rek deug la parce que mu ne ko wala ko dama son parce que yena xeyndo mu ne ko wala ko mbay dafa metti parce que xamna mu ngi koy dund mu ne loolu la bëggoon kon nit ki leg leg ku melni mom daf koy mëna waar loolu tax yalla yoni ab yonentu mu nekk nit pour rek buñ ne ko nelaw nim neexay julli fajar mu ne dana nelaw ko yeen buñ ne ko ha mooy ene jigen mu ne parce que xamna ba neex bi lum haay rek tek xamna ko wama ja'alnahum defu nit yoonntu yi jassadan ñuy ay jëm yo xamne la yaakuluna duñu lekka taama ñam su neexon yalla mo def yoonntu bo xamne du lek su boba nak bu santane hor da yomb di parce que mom mo fa lek xamul xif xamul ma wa yalla ne ma def yoonntu yi ñuy lek di naan wama kanu khalidina kenn ci ñom du fi tax ñepp fay de deng de waye yow tamit li ngi ciy dégge moy comme fi do fi sax waye yalla dafa defal ngay lek kon fa nga liggey mën ta ñak i'malu fa khayru llahu amalakum yalla mo santane liggey jaamu yalla xam mu ci loxob yalla la nek waye waram neena karaw bu ñul ge ker bu ñul gi kenn waru ko boole motax ñu nan ker li ci ñul yeb ñak la xale bu ndaw tok ga remplacer rek ataay buñu tek nga fekke ko baña liggey jangi wulo métier liggey wo nori way top garam place rek legui fa lay muju legui da ngay muju rek beug soxla yi bari nga beug ci da ngay ne mo do beug dara buñ doon jaay telephone yu bes ci dekk bi do ci beug parce que xam nga ne xamoo ci parce que nangu wo liggey yow do ci beug so di mom ma beug ci sax sa note beug do ma dama note la legui noy def ba xam ci dama ndax da nga koy satchi ndax da nga koy client ndax da nga fay ci xaliss ñu jënd ko lolu am na lu ko gënon na yow
moto wolam ne kër dal lepp lu ci ñuul ñak la moy kër gu ñuul gi kër gu ñuul gi kenn du ko bolé bu mu ne fo fekk borom bi jaaw bu gontu ji mu ne ndawlu sankon dundum la fi nga doone xalé perifito ci liggey ci perifito ci jaamu ci yalla bala magi di ñu xey mo mën na ñak mën ta ñak nit fu mu tollu war na mëna xey waye nak fu demé ba bag ci magé nak wax dëgg yalla war na mëna tollu fo xamné nak tok nak am ñu ko demal lolu moy liñ wax né nit ki dafa wara liggéey comme yalla néna defuma leen ngeen di jëm yo xamné da ngeen di nekk ci aduna du ngeen lek kon lek man ta ñak comme lek man ta ñak nak liggéey man ta ñak wama kan wa khalidina comme du ngeen fi sax da ngeen di dé ñu di leen hisab ah kon bogo tamit nga wara xamné jaamu yalla man ta ñak kon ñaar bay mënu te ñak comme da ngay dundu faaw nga leen liggéey waye comme da nga dé tamit faaw nga jaamu yalla pour sa dund bi bañam biir suma sadaqnahum ñu deggal leen al wa'ada ko lere nga xamne jox nañ len ko li wax tamine fa al wa'ada zikri laaj len borom xam xami wa makka la waxon ne laaj len ni jangon tawrat ak injil mbolam yi nunti fi jaaron goor lañuy doon nit lañuy doon waye yow tamit wax na la nga laaj borom xam xami lepp luy dugg nañ ko laaj yalla bayu dara ma farana fi kitab min shay lepp ngi ci alquran lepp doy def xamal lu ci yalla wax da lakh dari ben way def do jangalam goné bimu jaay jëm ba jang mi xalé bi feuri mo wara jaale ci benen daara mu ne ko kay dekk bam na dekk téru la digna tukh dafa yomb tukh nak ñi ñu nane haram na ñi nane haramut wa yow dal bo démé bu ci jaar xalé bi ne ko del feuri tukh dafa haram di tiyama ko jangal mu ne ko man nga xamna xamaguma haram nam haramut way liñ ci digge moy degg nit dang ko jangal yalla may ko degg goop giñ jaam mu ne ko yama wax ne mukallaf bi bum def muk ben affaire lu hatta ya'lamu hukmullah bum def dara lu xamna du ci yalla wax comme nak tukh xamul du ci yalla wax baxna baxul tout moy buñ ko def boy sol dal xamnul yalla wax nga fa lek bokoy simmi boy dem ci jakk ja neena la duggalal sa dal tanku ndey jor ngay jekk duggal boy genn nga ndaka genné sa tanku chamma soy dugg ci dus bi na nga ndaka duggal sa tanku chamma soy genn nga ndaka genné sa tanku ndey jor lepp la wax bayiwu dara boy sol yire bokoy simmi boy jotté sa soxna boy lek boy tukki waxuma la ni mbirum jamm yalla kon bayiwu dara boy tak soxna kan nga wara tak ta doom koko wara tuddé noko wara yéré mune fakalo wara dikri lo ci xamu laccé lune boko defu nak tukki nek ci mën na dig na yakarna indi jafé wax na né xam nga bamay tak julli ñi def né wa shaawirum fi dam ñom julli dañuy diiso ci seeni bir bo amé xalaatu bop dem hoowo ci djob naka fi na war man kad ma xalaaton def nangam te yama ci experience parce que yow degna mo dafa dem parce que nangam mun la wa fu de mom degna ku fa dem nangam kon jox na la xalaat bobu nga jël ko jëfëndiko ko xam nga ñaari xal né motax yoonent bi néna kul di fu rek am nga ñaari xal ko jëfëndiko rek ko laaj xalaatam rek legi am nga ñaari xal nak du bokk ak ben xal kon lepp loy def rek na nga ci laaj ñi ci am tam tam bi ben way waxé né alquran di lepp nga ci ben yi fer na alquran tuddu sama tuddu mu ne ko no tuddu mu ne ko man musé kabaka la tuddu mu ne ko alquran tuddu na di mu ne musé ji mom graam mu ne ko wax mu ne kon kabaka nga tuddu mu ne ko wax mu yobbu ko ci ma sha arak kabaka mu ne bu li ne bu kat bi ne ko li lan la lireel mu ne ko kabaka waji mo fofu la tuddé ben way wi di katub yalla ñu ci ben señ dara ne ko yeen yi ne waxal alquran di lepp nga ci mu ne waaw mu ne ko sa ko furi ñaata nguru la mëna nak mu ne ko bu ngone nga ñewat waaji ñew mu ne ko ñaata nguru mo xaj ci sa ko furi mu ne ko ñu hand ba ci borom bulaadir mu ne ko ñaata la waaji wax mu ne ko lool lay na mu ne ko deng mu ne ko det waxuma la nga laaj ko bu lak kat bi de mu ne ko det alquran mo ne fa salu wala zikri même li ma xamut yalla mo ne ma laaj ko ci ko xam kon gis nga ne bayiwu dara so dem ba fakk ne bayina ko wax na la dama laaj ci ko xam boba nak loy laacc dama ci ko xam nga door ko ko laacc ko ci bañe jele gatti iyyakum waji neena moy du def len di xaritok ab dof daf lay bëgg jëriñ far lor mu ne ni mel moy ko xamone soxna so xamne dafa ñew fi ci jew beef mu di la bëggal fekk sa gannaaw gi dafa am tap ta xamo manam ta xamo tu ngeuruf ko xone ko fi mi bëss fu tam mu di la bëssal mu ngi bëgg lu neex ngay bi mu bëgg yoxu parce que day metti mom nga mu fogg ne fi mi bëgg dafa neex motax mu gëna yok xam nga mëna la ray moy nit laaj nit xalaat te ni ngi ko laaj xam
fim la bëgg jëriñi fofu la lay doré kon su baba nak yow yaay xam ci lan la bëgg dugg ci mbay la bëgg dugg kan lay la ci commerce la bëgg dugg kan lay la ci jang ak jangal la bëgg dugg kan lay la lu ne nga laj ko ko xam soko defé def nga la alcorane sante de nga dé deug lañ deule bañ len joxone fa ngey na am ñu mussel len wa man nashaa de nga dé ak ñañu neex wa halakna ñu halak al musrifin ñinga xamne dañu wéddi hoon buñu waccé kiim tan ci ñom ne ko gëm té ñoy ñañu neex ñu mussel len ñako wéddi nak ñu dal di len toroxal wala qad andalna waccé nañ ilaykum jeen quraysh moy wa makka kitaban téré mu alquran fihi nek na ci téré bobu zikrukum sen ak teranga fi nek na ci téré bobu kat lang sen daraja waye tamit sen sharaf la ndax ci sen lang lañ ko windi afala taquluna kana du ngeen am xel ndax nit ki bako yalla bëgge dimbalé la leen defal alquran du wacc ci sen lang pour mu wacc ci sen lang nak ah loolu teranga la ci ñom wakam qasafna bari la luñu net ni min qaretin ci dëkk yi nga xamne jitu won nañ fi moy ñu wëddi won yoonentu ya kanam ño xamne nekkon nañ walimatan daan wëddi seen yoonentu wan ci anna ñu sof ba'daha jitan gannaaw qawman yenen yo xamne akhirina ñenen manam dëkk yo xamne yu neen nañ sa yoonentu bañ fi ne yoonentu ñu wëddi ko ñu xalak ñoñe moy al chanaaji bañ nañ xalak ye ñu indi yenen xet seen gannaaw ñu dal di tuub jop yalla ak yoonentum ba wala bañ nañ faalak ye ñu indi ñenen nit ñoñe tamit gëmuñ a falamma ahassu bayyige ba'sana suñu musiba suñu halakaande ne ñu ngi leen di waje mbugal fi kom war nañ lan war ñu te mu wet na leen de nga waje ñew rek idahum tam betel minha yarquduna ñu ko ma tali daw nak pour genn dekk ba la tarqudu malaka ma leen jaru daw di warji'u delu leen ilayya ila ma utriftum te la nga xamne xowlo nañ leen ko fi ci dekk ba wa masakinu kum ak seeni kriya la lakum tusaluna man naam dañu leen ko laaje deng de xalu ñu ne wa dekk ba yeferia ya waylana way fi ñu xalku in kunna zalimin su fekkene de ci toñang gi ci lañ taxtu ci lañ tax fama taala deñut tilka dawa hun seen yoof yoya hatta ja'alnahum bañ def leen ñum bañu mujjel leen hasidan ñu melni tol buñu go deng de khamidina mu melni fur ak day jaar laktuk ba mu mokku ab tol suñ ko sarto tag ko ba dara de ca tutfa wala hal bu xamone ñax bo ko mu safara jaar fam lak lepp na tol boba di mel wala ni hal boba di mel dekk boba wëndi won yalla nona lañ leen def ba nga xamne dara de ca tutfa wacce na suñu alquran pour war leen te alquran ji lepp lu xewal seen diina mu ngi ci bir alquran ji lepp lu xewal seen aduna mu ngi ci bir alquran ji lepp lu xewal seen digeenti mu ngi ci ñu bayiko kon bayina seen teranga motax tamit nak baal kande ga ñewé fofu lañu mujjé wama qalaqna binduñu as-samaa'a hasaman wal arda sufi wama baynuhuma ak li ci seen digënté la'ibina ngir ay tiaxan yalla neena binduma hasaman fi ak sufi ak nit ñi fa njabot geek fa jabar ji doom yeek jur geek tar yeek ba yi lepp lepp binduma ko rek ngir tiaxan tok rek def ko ni par hasard nonu nonu dedet motax paw nga xam li tax yalla bindu la dundé dang fi ñew ni rek jaar fi dundu do ma dama dafa metti xolal fim nekk ci biiru ndeyam bo demone seran ci machine yi wala ci internet bañu wala ni xalibit yëngatu ci biiru ndey nga xol bu genné ni mi sonné bu ñëwé fekk fi tangor ñëp naan yërem ko xop ko ndox bu ne mu ngi joy su fekké sedd le meuf ko ngay dig ciono bobu dara manal ko bop muy joy rek nga fagné loolu dafa neex ci mom mu nekk ci ciono bobu fu nekk lay saw fum nek lay cabina muy dundu ci ciono bobu di ci dundu bam yagale ñu ne man na dox bam yagale ñu ak ci daara ji fanni ko ci daara ji xoluñ lek na ciono bu nu mu di ko dacc daara ji ñu di ko door di ko liggey do dundu bu metti bobu ci lay nek fofu lay nek bañ na man na dara mu ne bo nga dem jangi becc wala nga dem wuti liggey bamuy jang limé ci wala mu liggey ciono bu ne da na ko dacc bi ñu ñewé bëgg jabar lu ne gorop da na wax indi nañ ci mi di nagam mu nek ca ba bëgg jël ba mu jëlé mok jabar ji bu set ciono ci lay dekk lum xam da na koy di ci geer gi mok domi ordonnance di japp ko mok mom bam magat ñu di ko yëkëte ko toxal bañ ne de nañu gakkul fan la banex bi ni fan la banex bi ni laqad qalaqna al-insana fi kabadi man yalla ma bindu ma dama ci ciono kon dafa melni so xolé ci zahir da ngay xone kon yalla kana daf ñu bëgg indi fi ko pour sonna ñu fekk wallahi lu taxut xam nga dundu ma dama nu mel comme akum neet
ci xeyon di ruuji gi nga dami fonne ci Allah bu ñewé la lay ndale indi wu dara choono rek la fay def ak ñatt ak faxaami jam ko deg yu bari mu commencé di taxal bam yag mu dem ko moy febu yu takkal li ci def mu jilat dugulat ko ci bir de nga jehi xoti bay bayat ni ko waxe raadu lepp mu def ko beccé ngo feeg lolu xol digënté bi ñaata wër fi jaar ñaata yon lay tawté ñaata yon lay xif ñaata yon lay fonn ñaata yon la dem tawté di yubale dara kon dundu do ma dama nun la mel nun la ko yalla mixale ni nga xamé né jamono jim ci nekk ko amul kel tax da nga fu diiw dafa ñak fay def kon dundu do ma dama bi lolu fi nekké da ngay dem ba yaakar nun la mel ñoo rek moy mixal ni kon nit ki yalla daf ko bind ngir ñaar fi da fi sonno ngir bu démé Allah ko da tedd leg leg nak fi motax inna kunna mubtalin dama ne diya duna pour natulen kala khal mawta wal hayata bi yabluwakum ayyukum ahsanu amala dama bindu dumbi bi ak deewi pour natulen xol and ci en kan mo gëna rafet jëf ki dama koy natu ñak loko ki dama koy natu xam loko ki dama koy natu wër loko ki dama koy natu febar loko yow sama jam man mala bindal xama na fufte fonu ma ci est djel ben da djimu ru indi lako da na ma sonal khalaqtu laka samawati wa lad falam atam est indi la dag muru da na ma sonal kon xam nga ne du ko sonal comme nak man nako du ko def rek xam na lutax neena xamna ci sama jami ño xamne suma len wursagale sen aduna yaq sen dundu yaq motax ma xagn def manam nako xam suko yalla may halal tay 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 legi mu bew commencé di jaya fer nit ni dotu julli dotu jamu yalla lol la yalla xam tax mu ñak loko tay lay xam lu mu dundé suba mu muñ fu mu li jëndi jigo mu lepp ci buñu lebal ko gëna suba mu du xam non lay dundé amna ko xamné nak su ñaké légui mu dugg ci girawale jo xamné dunam yaq wala dinam yaq yalla mo xam nit ñi wala yunabbiuka mithlu qabir kenn mënul la wax yaay kam lu dul ci le bint te moy khabir moy ki xam bi rek biti kon lolu bu liñu fi di kon ak lu mu metti metti dañuy liggéey ngir hagga ci kër gëñu wara fayéku nit ki yalla ko indi fi pour mu pour téral ko bala nga ko xam gis nga ki xor ba ngon jot gis nga bu doge ni mi nexé ak ni xor metti gis nga bu wafit bi nex ba lek rek ba dal jogu julli sante yalla da fay nex nex go xamne comme ben la fam mo la xam ni jamu yalla nexé yow da waxtu julli bi jot rek yow xam jeriñal julli jullil ba paré def say wirde content jog fuddu mu wëlé na légui ni paré won affaire bi jeex na ni mi nexé ci xol way xol ak ci julli wut même mo gënal fu mu ton ci julli mo ni man fu mu jëm lu ne xol ba xel ma du dal xol ba du dal kon même ki nga xamne julli wul sax affaire ben yeeku ci mom kon nit ñi yalla daf ñu indi fi pour teranyu mu ne binduma dulle bi ngir fop lolu nak law aranna suñu neexon an taxe dañu japp lahwan dund bi def ko moy dundam fop la taxaznahu dañu ko def min la duna fiñu su fekkone dama bëgg def dund bi muy tiaxan tak jabar comme liñ wax ne maryama jabar yalla wala ñu ne malaaka ji malaaka jabar yalla lañ su fekkone lu la kay xamna ñu nekk ci yalla ñu gëna rafet muy huurul ayni yanka ñu gëna rafet duñu